lillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki chrétien yi mbokki évangéliste yi képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam man Pape Niang social maa ngi lay nuyu di am mbégte ak fierté ci képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel ginnaaw bi ñu sunu borom yóbboo foofu ca diwaanu Tunisie ñu demoon ci sunu wàllu wérgu yaram ba yàlla suñu borom defal ñu tawféex ñi nga xamante ni ñëpp ñoo ñu jàppale ba yàlla dimbali ñu ba ñu dellu siwaat Sénégal jàppale sama rakk wax dëgg yàlla ba ñu agsi fii ànd ak sunu tawféex képp koo xamante ni def nga ci sa dërëm yàlla na ko yàlla ful te fay la ko fayu àdduna ba nga yëg ko ba ëllëg yomal xiyaam àjjana doon sa dëkkuwaay ba abadan ñu ngi fii ci diwaanu Tiwaawoon dëkkub Sidi Hadji Malick Sy dëkkub Serigne Babacar Sy fii ci Tiwaawoon moo war a doon dëkkuwaayu sunu mbokku silmaxa yooyu nga xamante ni juróom-ñeenti doomu aadama lañ sunu boroom nattu leen ñoom ñëpp sëgg ginnaaw bi nga xamante ni dëkkoon nañ ci kër goo xam ni borom kër gi bëgg leen a génne tax mu di leen sotti ay gaanuwaay ak bu ñuy jàpp di jaar ci ay sobe bëgg a julli jaamu yàlla seen borom mu tëleen ba tax tey Pape Niang dugal ci loxoom ginnaaw ami internet yi ginnaaw bonne volonté yi seen taxawaay bu rafet moo tax ñu jële leen foofee nga xamante ni fa lañ dëkkoon doon fa dund métit wu doy waar ñu daal di leen di luyel appartement foofee ca Yëmbal appartement ba ñu ciy fay 125 000 francs par weer joxe woon 3 mois avance ba noppi fayal leen 1 an de loyer ñu war fa dëkk atum yàlla fii nga xamante ni fi la ñu ñëw di Tiwaawoon moo war a doon nag seen dëkkuwaay ba abadan ndax ñoom de boo leen déggee sax bu nuy yalwaan ci woyum tiijaan la ñuy yalwaane ndax kan lañ gëm mooy yàlla seen boroom képp koo xamante ni doomu aadama nga bi nga seetaanee vidéo bi am nga loo yëg waaye bi nga ko yëgee rek xam nga ni ñii lu mu metti dañoo war a am kër ñu àndandoo ak bonne volonté yi ba aménager leen kër googu jëndal leen ceeb ak diwliñ bàyyi leen fa dund bu doy boo xam ni mën nañ cee dund lu toll ak juróom benn weer wax dëgg yàlla mi nga xamante ni moom mooy nattu ab jaam am na lum leen nammaloon moo tax mu dëkkal leen ci kër googu nga xam ni dañ leen di sotti ay gaanuwaay ndax kër googu day génn bañ fa génn lim leen jural mooy mbégte ak bànneex ñu yóbbu leen ci kër gu set kër gu am ay sas kër gu am robinet kër goo xamante ni booy jàpp dara du la déranger kër goo xamante ni la muy rafet wax dëgg yàlla ak lañ fa def lépp ci xaalis sunu boroom nattu na leen ñoom mënuñu koo gis ndax seeni bët dafa sëgg waaye mastata ngir yàlla lañu wax mastata ngir yàlla kuy jàppale waaye yàlla te yàlla tax kër gii nga xamante ni fii la ñu taxaw jëmu ji nga xamante ni moo jaayante terrain bi nga xamante ni 500 mètres carrés la mu jaayante ko ak yàlla def ko fii sabilillah te yàlla rekk tax ngir lan sunu mbokki silmaxa yooyu ñu tabaxal leen ko ba mu yegg ñu jébbal leen seeni caabi may nga leen terrain waaye day tabax nga sa kër ca àjjana ndax sunu borom de amul lenn lu dul jaamam ñi ñu taxaw fii ba tey ci terrain bi lan lañ fi bëgg a def mooy liñ fi bëgg a def mooy tabax ko kër gu dëgër kër gu wóor kër gu am sécurité kër gu am hygiène kër goo xamante ni kër gu mucc ayib lay doon te man mii nga xamante ni maa leen collecteel ba bëgg a tabax kër gi yàlla xam ne ni amaguma kër waaye ñaan naa yàlla bis bu kër gi pare yàlla na yàlla tàggat bonne volonté yi nag ñu taxaw ci Pape Niang am kër ndax damaa njaboot yor 3 soxna wax dëgg yàlla war leen a teral topp naa kaa yi ba sonn topp naa kaa yi bay bëgg a dee waaye nag kuy liggéeyal yàlla doo tàyyi kuy liggéeyal yàlla doo bàyyi kuy liggéeyal yàlla boo sonnee sax bul noppalu xaaral ni rek yàlla dina ñëw fii nga xamante ni fi lañ leen may terrain bi fii ñu taxaw ak marché Tiwaawoon matul 1 kilomètre fii ñu taxaw ak tali bi nga xamante ni moo jëm Pambal matul 100 mètres gis ngeen courant baa ngi noonu gis ngeen li ko wër lépp sanc nañ ko kon ñoom de bu ñu toxusee fii du ñu wéet képp ku ci jàpp nag ba kër gi yegg yal na sunu borom yeggal sa lépp àdduna ak àllaaxira
ni nga xamante ni noonu lañ leen aménager les kër ba bett leen noonu lañ ñaanee yàlla tabaxal leen kër ba mu yegg aménager ko biir ak biti defal leen fi lépp lu ci war ba lépp yemb loolu la ñuy ñaan yàlla jébbal leen seeni caabi. damay woote kan laay woo ki nga xamante ni mooy Grand Mbaye Diagne nekk footballeur international waaye kan laay woo ki nga xamante ni mooy sama mag soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina Pape Niang kan ngay woo ka nga xamante ni mooy waa groupe def te yàlla rek tax nekk foofee ca diwaanu Michigan ñoom soxna Ndeye Tall ñoom mama Ancu mama Bolo mama Tabaski Diop ñoom mama Mari Pam maa ngi woo waa groupe bi nga xamante ni mooy Help Africa ñoom soxna Ndeye Tall nekk fa di def social tey jàppale Pape Niang ci liggéey bi maa ngi woo waa ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio Serigne Moustapha Kébé soxna Thioya Fall soxna Bintu Diouf ak képp koo xamante ni yaa ngi ci groupe boobee di ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio ba tey maa ngi woo ki nga xamante ni mooy mama Rose Mbaye nekk foofa ca Alaska ak kan ki nga xamante ni mooy mama Ami Ndiaye ba tey nekk foofa ca Alaska maa ngi woo képp kuy def katu lu baax képp ku yéene sunu mbokk silmaxa yi am kër képp ku leen yéene dëkkuwaay bu baax man Pape Niang maa ngi lay woo yow mi nga xamante ni yaay seetaan vidéo bi bëgg nga cee def amoo loo ci def partagel vidéo bi mu yaatu képp ku naroon a jël alalam def ko ci lu yàlla gërëmul wallaay bu seetaanee vidéo bi dina xam ni ñi ñu koy defaral wallaay ñoo jara am kër képp koo xamante ni bëgg nga cee jàpp numéro yaa ngi noonu ci bande écran bi te yàlla rek tax sunu mbokk silmaxa yi am kër. رسول النبي والله ثم والله ابن عبد الله رسول النبي لا والله ثم والله ابن عبد الله رسول النبي والله ثم والله ابن عبد الله رسول النبي أجمع دجاي كجند يا موم جواب يلا كونو شيء والله ثم والله ابن عبد الله رسول النبي كون يلا جقلا يلا كي جندل جامو يلا تيال باكان دمرام والله ثم والله ابن عبد الله رسول النبي روان نيولا باي كو كما روای وما باي كو كما والله ثم والله ابن عبد الله رسول النبي ya mun khado ganya dekati konela wayando wallahi summa wallahi imma abdallah rasulun nabi derem demarer madis yalla nabil karim lilu mawarla wallahi summa wallahi imma abdallah rasulun nabi jerejef